كل سهر وفي ثفر أماني على ماء على سوى سفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى مولانا وآله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi nañ ko baaxoo defee seen waxtaanu koor da ci ànd ak këru télévision bii di daairatu safar kennal Serigne Touba di daw ci YouTube bi di ñaan rek ñëpp dem abonné ji te di ko seetaan ngir gën a amal fayda mbir mi. ginnaaw loolu suñu waxtaanu tey ñoo ngi ko jëmale ci ay dénkaande yoo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo ko def di ñu dénk ñun taalibe yépp ndax wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. bismillahi rahmani rahim. alayka ya muxtaar bil ijtihaad fi kulli saatin ala rashad. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul dafa jëfandikoo tur bii di al muxtaar mel nekk ku jàkkaarloo Baay Moodu rek naan ko yow Baay Moodu del góorgóorlu ci bépp waxtu te jéem a sax ci ak njub ndax ak njub rek mooy li am solo. moo tax julli li muy foor boo tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin lu lépp yàlla ngay bàkk waaye boo ko bàkkee ba egg ci ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loo cay teg ihdina siratal mustaqim ne ko fa naan ko may ma nangam may ma aljanna ak yooyu de waaye nag ñu jubal ci yoonu jub wa ihdina siratal mustaqim. kon ak jub mooy li am solo. moo tax Cheikh Ahmadou Bamba doon wax naan tallahi laysa yanfa'u sardu hada inda hululi ramsihi ghayra al huda. nee na giñ naa ci yàlla ni nit ki bu ñu ko wàccee ci biir bàmmeelam dara du ko fa jariñ lu dul ak njub. kon ak njub moom lu ko waay jëndee rek jar na ko. mu ne nañuy toqoo ragal yàlla tey sàkku xam-xam tey bañ a bari ay fo. lii nii ku ci sax danga ko rëcc bari ay fo. wala dimit taqwa warum taalluma wala tukathir laiban fatandama. Sëriñ Tuubaa nee na ñuy taxoo ragal yàlla kat mooy koom mi gën a màgg ci àdduna. suñu boroom tabaaraka wa taala wax na ci alquran mi yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatih. yéen ñi gëm yàlla dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ragal leen yàlla dëgg ragal dëgg ragal. mu dem ba ca suuratu Taghaabun mu ni fattaqullaha mastata'tum. comme que mënuñu dëgg ragal nee na ragal leen yàlla seen kéemtulaay kàttan. xanaa ku mënul xaqatu xeetihi wala man mastata'tum sa kéemtulaay kàttan. ba tey nee na nañuy sàkku xam-xam
ndax am na ci téere bi ñuy wax naju qadaa'il haaj suñ joxe na wala takun taarikal yawma fi kulli yawm nee na bul bàyyi sàkku xam-xam ci bis bu ne rek dal sàkku xam-xam kon ndaw li wala jullit bi warul neenal benn waxtu te sàkkuwul xam-xam bul baril ay fo nee na ay fo moom ku koy bari rek da nga réccu suñu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne innama alxayaatu dunya laibun wa la'ib wala ñu wax ni i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahu wa zinatun wa tafaaqurum baynakum mu ne xam leen ne dunduk àdduna ji kat ay fola rek ci caaxaan amul njëriñ ak dunya mooy lu suufee mu ne na ngay muñ balaa yi ak naqar yi tey saxoo noppi ak góorgóorlu mu ni wasbir ala albalaa'i wa taxaddudi wa dum ala sukuuti wa tajalludi ba tey nee na nañu góorgóorlu sàkk xam-xam ndax xam-xam lu am njëriñ la moo da ci gën a sax waxtu ngay nekk ndaw ci nga mën a góorgóorlu wut xam-xam boo ko defee rek da nga am objectif bi nga bëggoon ci xam-xam bi ci boo nekkee mag in tajtahid fil ilmi waxta sixarik tanal maqasidaka waxta kibarik waaw sax xam-xam suñu tubaab ko rëy lool waaye nag xam-xam bi ëpp njëriñ mooy téere yàlla bi alquraan karim bi ngeen di jàng mu ëpp njëriñ kitaabullahi kanzul muslimin bihi tanaalu ula dunya wa diina léegi ngeen téere yàlla bi mooy trésor bi gën a fort ci jullit bi téere yàlla bi moom ci nga mën a amee kawek àdduna sa diine it ci la mën a defaroo kawek àdduna gi ci téere yàlla bi moo ko mën a amee alaaxira moo ko nit waaye sa diine ci lay defaroo te alquran moom la téere bi yàlla wàccee ngir jottali ko xeet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mu mel ne ñoo ngi signalé ne waxtu bi mat na nee na kon ñu continuer waaw di jégalu bu baax mu ne nit ki mënul am ngeneel mukk li fekk taxawul ak muñ toujours seen tubaab da ciy préciser di wax nit ki dafa war a muñ yow mi nekk bërëbu liggéeyukaay bi yow miy jàng ak foo mënti nekk ak foo mënti liggéeyee soo muñul doo dem mu la suñu doon waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wasbir ala ma yaqulu muñal wax yu ñaaw yi ñuy teg sa kaw wahjurhum hajran jamilan na nga leen tong bu rafet maanaam na nga dumóoyu seen wax ji waaye na doon dumóoyu bu rafet dem ba mu yàgg mu naan ko fa'fu anhum wasfah jéggaleel te jëllale waxaat ko ba tey ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul na nga muñ comme ni nga xamee ne ulul azmi noonu lañ muñe woon mooy juróomi yonente yi yàlla wax ne ñoom ñooy ulul azmi wa id axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibni maryam min muhammad nuux ibrahim isa musa moo tax walasta taxtawi aqil mazaya ma lam tudim sabran ala rajaya li fekk munoo mokkal alquran xam nga ko bëggee mokkal da ngay muñ de dafa metti inna sanulqi alayka qawlan thaqila suñu borom moo ne naa ngi lay sax wax joo xam ne wax ju diis la yénte bu alxuraan naan wàcc si moom ñu koy sax naan ko takaadu tamayyazu min al-ghayzi kullama ulqiya fiha fawjun da ngay gis nu muy ñaqee mel ne yaram bi day diis mu tàng di ko malaaka bi njëkkee ñëwal di ko indil alxuraan
dafa dem ba ci sunu yaa Xadija naan ko zammiluni zammiluni sànni ma alxuraan di wax naan yaa ayyuhal muzammil yow aji sàngu ji qumil layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan kon mu ngi noonu moo tax Seydina Yaqub muñ googu la muñoon ba suñu borom indilaat ko Yusuf fa sabrun jamilun asa llahu an yaatiyani bihi jamian innahu huwa al alimul hakim wa tawalla anhum dem na ba naan wa qaala ya asafa ala yusufa wa byaddat aynaahu min al husni fa huwa kadhib waaye muñ bu rafet fa sabrun jamil sabran jamilan laa takun kasula innal kasula la yasuddu diina muñal muñ bu rafet te bul taayal liggéey bi bu ci taayal njàng mi bu ci taayal ak lu ma doon boo ci taayalee doo ci doon million mukk doo ci am avancement mukk doo ci gagné dara taayal moom mënoo cee amee dara taayal mënoo ci am dara moo tax dañuy wax naan ñàkk jërul taayal jërul ñàkk taayal jërul ñàkk suñ ko la kon ba tey mu mel ne waxtu yi jegewaan na ñun tey moom dafa mel ni signal nañ ñu ne waxtu yi noonu la di jéggaloo di ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci koor gaa ngi dem yàlla nañu fi bàyyi te yóbbul ñu aw yow présenté ñu ko ci suñu kanamu borom tabaaraka wa taala mais lii kat jëf yi diw ak diw la Serigne Saliou Baye Modou Ibrahima Ahmed ñu ñëw jëf lii ñëpp rek si Modou Ndiaye Cheikh Ndiaye waaw yàlla ñu ko suñu borom defal ñu xéewal taw feex tey siir tey événement yu jub si suñu borom may ñu xéewal buñ si participer ba kenn ku nekk ci sa bopp suñu borom mën na ko yàlla na ko def kon gaa ngi dem yàlla nañu fi bàyyi bu ñu dikkaat yàlla nañu fi fekk yàlla nañ woor junni koor yàlla mën na ko def ànd ak wér nag kàttan bu dëgër barkeb Seex Saaliw allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammad wa sallim in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu ala man ittaba'a al-huda